toog na rek ah bala mu naa bay ngi ci jàmm tega faara bi doo jiital doo ruusa tam ak ko jóg ala ni daara bi ala ma daara jo ande bi yaay ala ma daara jo ande ci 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 ba wala ba ma daara eh daara ñëwaat alhamdulillah jaar naa oui ba ok ana koor gi ci kawam de kanam gi ndu ma koy woote waaw kanam gi jéegi no meloon lu mo ne ne waaw ki ndur na la koy wax xam nga sawa waaw waaw samba ngi wala ne ki rakku baaba waaw dogo de mo baaba yaa ngi la ci lu la lañ koy yak mais sinon lépp jàmm naaj an baaba ak yeneen gars yi ñu ngi fële gaay wës gaay gi ñeen foofu de lay wax depuis sama ndiyaay bu ñëw fii boobu ba léegi kii di kenn amatul jàmm kenn mënatu fa toog sa nijaay Ousmane sama ndiyaay Ousmane moo tax ma génn nii xool fu ma dem nii man ma xamee ne sa nijaay dama tiis sax ma boy dafa doy waar de moom dafa la kale moom sa nijaay maa boobu nga bàyyi foofu mu toog si buntu booy sa nijaay def nañu jëf joo xamante ne fan yi foofu noonu si buntu gaale kenn waaye mën na fekk ma toog a fa samba ak ay béti ak ay cawa baaw ñu ñëw humilier ñu foofu booy tegal ñu xotteeku daax ñu laa la wax dafa doy waar de billahi wallahi taala ñun la def na lu tout waa man ñu si moom dara ins bi nii xam nan lañ ko war a mën a def rek ba jëlee ko fii quoi ba man ba sa yoon du fi korité xam nga nag nan leen war a mën a def ba moom bañ korité waaw yow looy nag ni ñu pexeel ka dara du ko jiwee pexeel dara ndax mu jóge fi sinon tamit dina am jàmm yow sa ndijaay jooju pexeel ka est-ce que dina yomb dafa xaw a bëri pexe ndëg de ah mais tamit ah pexe du jee daal xam naa ne moom ah fasam mu la gis man de gisuma si dara ah yow xoolal rek yow loo gis yaa ngi fàttali ko jour bi ñu fa demee waaw bu réew maa fàttali yaa ngi fi moom waaw gisoon naa ko mu lay xool ay xool garaaw sax muy pexe bi si ay xoolante rek am na kooku lu muy la texee noonu di dugg ay jëm ñu naan ko bu dee dégg nga daa xam naa ay comprendre léegi damay jéem a dem daal mais yow dangay waxaa baabu ak caw ay comprendre ñu jéem a comme ça ñu jéem a xam yow loolu la teel wax parce que man maa ngi romb si buntu gaale bi léegi mu toog ngeen dem gérer loolu léegi moom rek Pape Ndiaye lantinoor la du téye diw non nañ dem gérer loolu jarul sax baabu di si kon de moom mu ngi si buntu kër gi rek dem gérer loolu léegi bu nekk jigéen lu du ko dóor mais ñun góor ñi laaj jàpp di ñu bëgg rek moom comme ni la ma kaa daaki aw faa jëm jaru kaa neexal laajuma la doo dégg xanaa ma tonton ma si yow meeting nga de ganaa laay tew a njaay kenn nekku fi ay imbécile la ñetti bandi yooyu kenn newu fi tey man yow laay seet tonton Ousmane la ma seede man yow laay seet aw ba ma tojal de bu la waxu jox la tamit naay lu di dama ne la ba ma tojal waa tonton Ousmane yow lan la ay ko du la seet ama seede tonton Ousmane yow laay seet ma laa la seet léegi waxal maa laa dégg waaw doo ma toogal sax wala la toogal fii ma ne toog waa ko mën ku dem sama yoon
da noor de ama taxu ala toog nii rek toog waaw man fii laa Ba ja. doo baal ko fii. ba ma jege de Sono maa si loolu. ba ma fekk ma toog fii la ma nekk Waa yaa ngi si jàmm. maa si jàmm ba baax war ngaa gi nii rek Maa yaa ngi daa bëgg kala ka delloo nii wala la man yooyu indi wu ma fi tey nag waxalaa man rek. daa wax maa la dégg Waaye allo ne ma wala di maa ngi kay. or ba baax kay Ah waaw mais dafa duma dama kar ma waa sa jarbaat. wala Kooku sa jarbaat boobu noonu. Kooku bëgguma tudd tur. jaay Waaw yaa dama am fa la jaar man ko nii man koy war man kaa ko fal rek du ko may dara de. nan Affaire sax yooyu sax indi ma ci yaram. man naa ma ko 10 fois maa ngi toog rek di dégg waaw Yow gisoo ne man ak yow ñu lii nii la. Ah wala yow gisoo ko. xam nga la moo ma sos li wax li daa toog nga ne gisoo man ak yow ñu lii nii la Waa léegi su ma yow da ngay bàyyi lii. fii nii waaw bàyyi na ma ko maa laa dégg Man gisoo keroog ñu mën a doon def lii nii. Pour yàlla moo tax man kay. lan moo tax Ah léegi ay xale lañ woon yaa ma gën a xam rek moo tax. nga comprendre. mën nañ dama la gis rek xaw ma lan la daal nii dama bëgg a. billaay. bëgg la daa ma bëgg man billaay. waaw daa la caaxaan waay Ay yow waay billaay. daa la caaxaan waay billaay caaxaan ma la. te caaxaanoo sax de billaay caaxaan. yow daa ma nam nii bëggam te moom lu rek da billaay. yow gis nga ko man la xool man la njaay kii mu àndal nii gis naa waaw kooku du moromam non du. booy ay imbécile lañ te kenn ki du tux yamba dara yoroo ko 200 500 300 yooyu rek. mu la xaj ni nga mel ni mu la laj ay wante yàlla sax. yow kay la ma encaissé si xaa yi kon aka mo nga ñëw dëkk lan la ko see mu gën a neex nag ni nga wax noonu naa ay deret naa maa leen biscuit rek a xam soo Biscuit Nimza laa lay laal Nimza. Nimza daa dem Nimza Déedéet damay yow jaral nga ma yónnee fay ba Nimza. loo kay korite gi kay daa war a neex de la la xate si wet gi mais bii da koy laaj. wa bii kay du pour yow ñaari la xaj na ci ñaari imbécile yooyu ñaar bu dem koy fay. imbécile la xaj la kay kon ñëw Allez xam nga ngay def. waaw baa ma dem. man naa nekk kay mu ngi nii man naa nekk daa la lii rek moom numéro mu gaaw waay bu dee gerte la dama toog fii muy yëre yi la tilima la nekk du yoon de. duma am fenn fa ma dem du yoon de. du yoon waay waaw toog dinaa na pousser rek. waaw loolu du yoon. am lii la affaire nga def. yooyu dana mën a def lii xoola mais yow balaa ngay ñëw. ah ak may wér dara yaa ma gën a xam ma préparé wala garaaw jaru ko sax yow jaru nga ma lool. dinaa ko se. déedéet garaaw. dama la bëggoon a jox ba demee ujen na tàndar ma fukki dërëm amiin garaaw. fi ne waay gën gi ba la neexee heure ba la neex duggal njaay xaj bi ba la rombee mu xool la rek ba ñëwee wax ma xam dégg nga ay kay yow daal ma la gën a neex ma la ànd ak imbécile yi daa xaw dem nii kon mais dinañ dem fii fii ñoom ñaata kay ñoo ko moom ay xaj lañ kay kon baax na bal boole naa fi ak bandi de mala nga naan nii la loolu lii nii foofu ngay gën a xam affaire yi ande lu ma gën a neex moo la fii amala tànnal yëpp boo di nekk rek ba laal koor gi voilà bu fàtte daa ko dama ko bàyyi def la ma encaissé yi ñaar rek aga moom daal di dégg xale di naan
jàmm ak njëriñ moo nga nii jéeg baa ngi man maa ngi doon dee nekk si célibataire rek doomi xaraam yi topp ma di ma bëgg a rey waay Njaay waa jaar doxale xëy moom sax minute daxaakaa def def kii am na ma kay Assane il faut mu commencé di kenn dengeñ moom tamit di këttee nii rek Assane kaay laa yor rek andil ba jaa joxe 3000 Assane joxe 2000 ba nga defee mën a dem la yellee ko doon dogu yi waay docteur toog ak tey fii am na njëriñ de daxaa maa paal nag des de kala tey de li ma amul woon rek waa xale bi yow laalu ma taxar nii rek tek 4-4-2 mbir siili jàppat man daa ma jóg kii xale bi li ma kaay yëndu ji xool ka garaawul ama toog rek toogee jàpp ma ñàmbur